internautes, comme tous les vendredis, c'est le deuxième numéro, le tour des ASC et clubs. Nous sommes toujours dans le département de Keur Massar. Nous sommes dans la commune de Jaxaay Parcelles. Nous sommes ici à Unité 19. Salam alaikum. Oui, c'est Pierre Bass Gomis. Je suis le secrétaire général de l'ASC Unité 19, en même temps secrétaire administratif de la zone 7 de Keur Massar, ex-zone 11 de Rufisque. Bi ASC Unité 19 là, boo leen gisee ñoo nekk nii ñoom ñooy entraîné. ASC Unité 19 mi ngi bokk ci zone 7 bu Keur Massar, ODCAV bu bees bu Keur Massar bi. ASC Unité 19 ñu ngi koy sos 2015 la ñëw fekk boobu ñu ngi nekkoon zone 7 bu Sangalkam boobu lañ bokkoon ñu jógee zone 7 ñu ñëw léegi zone 11 bu Rufisque. waaw ASC Unité 19 bu mu ñëwee ba léegi notamment moom chaque année day dem ba demi-finale, mais c'est juste que par xeex lañ ñuy yàqalee lañ ñuy ajee, mais mosuñoo toogee match de poule. ASC Unité 19 bu muy nekk ASC Unité 19 ba léegi mosul toogee match de poule. Chaque année day ñëw demi-finale ou bien quart de finale, mais duñ ko dóor par réserve lañ koy tooglooyee benn yoon lañ ko tooglooyee par réserve. Leneen lu ci des mooy dañuy gagné ñëw xeex wala am benn problème CQRP génne note ñu aj ñu. non Unité 19 sànq loolu laa la wax nee naa Unité 19 mosul dem final. waaw mosul dem final, mais ren jii nag incha allah moom si kàttanu yàlla dañuy dem final parce que waa zone bi xam nañ ni ñun ñoo leen mën. waaw ñoom xam nañ loolu zone bi xam nañ ni ñun ñoo leen mën, mais c'est juste que ñun buñ demee ba demi-finale la fois passée dañoo dem ba quart de finale 3-0 lañ dóor quart de finale. après léegi si la ñu daanalee par papier. année bu ne passé tamit même chose tamit dañoo xeex dañoo gagné ba pare si yoon bi ñu dajanteeg supporters yu ñële suñu supporters yi xeex après léegi ñu aj ñu. waaw chaque année loolu la, mais ren moom incha allah moom supporters yi moom pare nañ ko. waaw dinañ dem fubali si jàmm dóor jàmmal waaw dóor ko parce que jàmmal xam nañu ñoo ko dóoroon ba pass ñoo ko dóoroon 6-0. jàmmal match de poule lañ ko dóoree waaw daaw lañ ko dóor match de poule 3 mi-temps 6 mu tas. léegi dama bëggoon nga wax ñu ci seen action sos ndax yéen ASC bi à part sport bi ndax yéen am na yeneen activités yi ngeen di def ci seen quartier bi et tout. waaw vraiment dañuy féliciter tamit jeune quartier bi di féliciter tamit jeune waa Unité 19 parce que ay jeunes yu engagé wu lañ vraiment da nga leen di fekk ci lépp. Unité 19 yàlla da ko may benn affaire mooy jeunes yi ñun ñëpp dañoo déggoo ñun ñëpp bu ñu xëyee bu ñu wàccee ñun ñëpp ñooy bokk fenn fu ñuy toog dañuy nekk ci liggéey jàkka ji dañuy nekk ci liggéey jumaa yi dañuy nekk ci inondation quartier bi ñoom daal lépp loo xamante ni quartier bi suxal na leen moom vraiment jeunes yi ñu ngi ciy liggéey wax fa dëgg neex yàlla jeunes yi moom. waaw dañ leen di féliciter bu baax a baax wax dëgg neex yàlla ñoom ay jàmbaar lañ. waaw ñu ngi nekk ci activité yu bëri fii nii ci quartier bi nekkul football kese moo leen ñor vraiment. waaw mais nag football bi moom waaw bëgg nañ ko trop bëgg nañ trop football bi parce que boo xoolee ASC yi nekk fii yëpp ñun ñoo ci ëpp mobilisation loolu zone xam nañ ci dara ñun ñoo ci ëpp mobilisation kon loolu day wane ni vraiment Unité 19 football moom seen deret la nekk moom. waaw ñun moom suñu objectif daaw la woon. daaw dañoo jàppoon ni dañoo defoon objectif mooy que ñun nekkatuñu équipe boo xamante ne dañuy ñëw journal déedéet Unité 19 dafa nekk léegi équipe boo xam ne seen objectif léegi départemental la mosu ñoo jël nag journal mais dañuy équipe bu mag ça ne veut pas dire que yaa ngi jël journal wala non am na leen loo xamante ne ni yow da ngay bokk ci biir zone bi. Unité 19 tey jii nii buñ ko football looyee première heure zone da koy yëg. ci côté finance parce que ñun dañoo am ay supporters zone da koy yëg bu baax a baax moo lay wan ni kon ñun suñu objectif carrément ren jii nii moo nekk régional ñun loolu lañ lancé loolu la suñu président wax suñu président nee na objectif bi ren moo nekk régional waaw te département Keur Massar bii nii Unité 19 dina fa saf sap incha allah. oui maa ngi wax maaleykum salaam wa rahmatullah yéen waa KF Info. maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye président ASC Unité 19. ASC bi boo jaaree ci Pierre rek Pierre mooy ASC bi xam naa ñun dañ ciy dolli aslëf rek lu mënul ñàkk parce que 19 moom ku ne xam na ni mooy ASC bu mag bi loolu la yàlla dogal ñun nag ñu ngi jël ASC bi daaw la ñu nekk président bi am ci ay ambition am ci ay objectif am fu ñu fekk ASC bi aussi ñi ko yoroon ñu leen ciy remercier bu baax a baax di leen ci gërëm. waaye aussi liñ ci nga xam ne moom lañ ciy def
am nañ ci yaakaar parce que ñu ngi ci continuité ñu ngi préparé tey suñu demi-finale incha allah buñ ci yàlla mayee ndam ñu dem football yi final bëgg nag continuer parce que ñun suñu objectif du woon rek ñu jël coupe bi dañ bëggoon football départemental s'il le faut ñu jël quoi. waaw xam nga 19 moom ku ne xam na ne 19 benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar 19 ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay président bi ak supporter bi ñoo yem gis nga fi ma fekk ma toog ci pneu bi laa toog supporter la ci toogoon ma ne ko abal ma toog ma jël place am pour supporter ñun noonu la ñuy doxee supporter bi joueur bi ñun ñëpp benn lañ parce que boo xoolee 19 rek nga fi mën a compter équipe boo xam ne am na 16 yoo xam ne ci 19 lañ dëkk 19 rek la am. xam nga bu ñu waxee ASC bu mag bi kon supporters yi gën a baax ñoo koy yor joueurs yi gën a baax ñoo koy yor c'est que lenn rek mooy suñu cat dirigeants yi ñoo xaw a kii tuuti parce que les moyens font défaut loolu rek mooy suñu problème mais nag ñu ngi sant yàlla ñu ngi góorgóorlu. incha allah ñu may tuuti sa objectif yow mi doog a toog daaw. waaw xam nga man mii door a toog daaw fi ma toog aussi dafa am ku fi toogoon ren ma ñëw toog fi incha allah bu ëllëgee dama fiy jógee mais bëgg naa continuer mujjee puso mu réer kenn du ko ñaan bëgg naa li mu fi defoon. ma am lu ma ci yokk incha allah. maanaam andi coupe. waaw bu baax a baax sax andi coupe dem football départemental pourquoi pas ma indi coupe départemental bëgg nañ ko incha allah bu ko yàlla dogalee. waaw bon sans tarder ma gërëm képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ASC Unité 19 particulièrement les dirigeants les joueurs les supporters aussi di profité di gërëm waa Jaxaay aussi mënuñu leen fay parce que tey boo xoolee fii ñuy entraîner du suñu stade du suñu terrain. mais yàlla mi ngi dogal suñu terrain dafa tooy ñu ñëw waa sanc ba ñoom génn seen terrain abal ñu loolu geste à saluer la ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm football nii la sport dañuy bokk ndey bokk baay ñuy gërëm ñëpp nag di ñaan ñëpp ñi nga xam ne équipe yi nga xam ne environnement ñu ñëw bootoog ASC 19 incha allah ñu dem jëli ndam li. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di nuyu gars yi fi teew di leen nuyu yéen tamit di leen wax ñu leen dalal joyeux bienvenue waaw leen wax nag waaw ñun moo ngi noonu suñ koñ lañ am mooy ASC 19 ASC bu mag bi li gars yi wax ASC bu mag bi ne boo ko déggee ñun ñoo tax ñun supporters yi xam naa moo tax ñu naan ASC bu mag mais ñu ngi waaj tamit suñ demi-finale suba lañ ko war a jouer stade Malika suba ba soobee yàlla li ñaan yàlla may ñu ndam. léegi nan ngeen di paree nawetaan bi yéen supporters yi. waaw nawetaan bi ni nga daan paree rek comme léegi jóge nañ Tëngéej ñu ngi jëm Kër Massar nañu waa Kër Massar xaar rek xam ne am nañ ay gan yoo xam ne mooy loolu de ndax wane nañ ko tournoi yi wane nañ ko si tournoi yi fii tournoi yi amoon fi wane nañ seen bopp wane nañ suñ bopp ba léegi dem nañ foo xam ne Kër Massar yeeg football guñ gisaguñu mais tur bi yegg na foo xam ne ñun gisaguñu yegguñ fa mais wane nañ suñ bopp. nañu léegi en tant que supporter en tant que président lan ngay wax sa morom yi. waaw ci nawetaan yi. sama morom li ma leen di wax lenn kese la ñu tey def nànk bañ a def violence quoi mais ñun xam luy problème yi tamit duñ violence duñ tooñ xam la moo ñu sonal tamit ku ñu tooñ dañuy fayu ñu duñ baale. loolu ngeen war a moytu na parce que bu ñu nee nawetaan dañ ko bëgg a def ci fair play nawetaan ñu bëri boo seetloo nawetaan jigéen ñi dematuñ ci ndax dañuy ragal suñu demee ñu gaañ leen léegi yéen ñu war a may fit parce que ñun dañoo bëgg a ñëw dugg ci nawetaan bi. non loolu du problème ñun pour ñun rek loolu du problème ñun violence bàyyi nañ ko violence moom léegi moom bàyyi nañ ko defatuñ ko ñun léegi dañuy dem supporter équipe bi dóor ñu gagné yëngal mu neex ñu ñib si bañ ndax bu ñuy dem dañuy ànd ak suñu booy jigéen ñëpp dañuy dem ñëpp la ñuy woo ñu ñëw ànd ak ñoom dem gàlla bu yëpp paa bu bañ dañuy ñëw waxtaan ak yow ànd ak yow booy dem ñëwaat dem def fair play ñib si waat zéro violence duñ tooñ duñ xeex duñ xuloo yëngal mu neex ñu ànd après ñib si waat kese. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar waaw du nuyu ñëpp daal di wax ni ñun waaw suñu ASC bi lañ am quoi moom mooy jëfandi ASC Unité 19 mooy équipe boo xamante ni moo fi équipe bu mag wax dëgg fa yàlla kenn bañul waaw di pare nag suñu demi-finale suba di si ñaan yàlla may ñu ndam quoi ñu wax gars yi nag comme ñoom ñëpp ku si mën a ñëw jàpp nga ñëw waaw ñuy demal nag si fair play ndax Malika bi ñuy fubalee amaana li may wax rek mooy ku ñu fa yóbbu moom mooy demal rayante parce que amul dara mais ñun ñooy ànd ak suñu xel waaw ñun ñëpp ñu dem football ko si jaamu ñu si jaamu coow bañ a am waaw ñu dem ñibbi si parce que ñun tamit lu si ëpp ay xale la ñuy yóbbaale te loolu amaana buñ fa nekkee di jàppante mën nañ gaañ booy wala leen mu tax ñu ngi leen di woo si fair play waaw dem football ko nice ñibbi si yàlla may ñu dem. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu waa presse bi di nuyu
unité bi yëpp ASC unité 19 nuyu les coachs ak les dirigeants nuyu tamit les joueurs. waaw mais tamit ñun suñuy joueurs tàggatal leen si anam bépp waaw unité 19 dafa doon équipe boo xam ne depuis 2015 ñu ngi équipe ASC bi di liggéey joueurs yi te ñu ngi pare nañ si anam bépp nag pare nañ si côté défensif pare nañ si côté milieu terrain pare nañ si côté attaque di waajal tàggat si joueurs yi bu baax a baax a baax a baax pour ni ñuy gagné suba moom la ñuy liggéey nii si travail pare nañ daal tous les points. man maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Sagna. maa ngi tudd Mbaye Seck. tudd Ahmed Rassoul Gueye. man la El Hadj Ali Cissé. waaw nekk capitaine ASC 19. di jouer poste numéro 6 comme polyvalent. di jouer l'ASC unité 19 numéro 8. maa ngi jouer excentré droit. man nag sama poste de terrain gardien de but la. waaw sama idole mën naa ne daanaka Kazé la quoi. sama idole nag Vidal la. sama idole mooy Mbappé. sama idole Thibaut Courtois la. waaw sama suwee si football devenir professionnel la rek du dara lépp jaar-jaar la nawetaan lépp jaar-jaar la mais suñuy suwee devenir professionnel loolu kese la amuñu beneen suwee. sama suwee nag mooy am contrat pro évoluer si club yu mag yi loolu rek laay ñaan yàlla bu soobee yàlla. suñu rêve nag moom mooy nekk pro pour dimbali suñu waa koñ dimbali suñu mbokk dimbali ñëpp ñuy yaakaar waaw comme ni ko suñu morom yi defee loolu moo tax ñu nekk si football bi. tamit def ko passion bëgg ko lool waaw. merci beaucoup chers internautes lii lañ leen andiloon tey ci seen numéro les tours des ASC et clubs merci ba beneen yoon.